ah waaw waa observateur am na lu ñu bind di nee nañ bombe médicale di non sérieux Moustapha Diakhaté da joxe woon na rendez-vous le premier day duul pour waaw gis nga ni doomu aadama doo rëy baaxul barke Serigne Touba Mbacke àdduna bu rëy da ngay nangu tamit di accepter gis nga àdduna njuumte du wees xamul ku dul juum nit saa nga jàpp ci mbir jàpp ni li ngay wax nii dëgg la fekk yow si boppam coono bi nga si daj di wër di ko définir di ko jéem a layal fu ne nga dem fa plateau bu ne ba tax talatoo sa politique dematoo leeral ndaw ñi dematoo wax ci benn programme tënk na la yow yaa ciy génne sa bopp kàmb la loolu parce que yaa ko gasal sa bopp parce que say jëf yi nga doon jëf ñu lay soññ naan Pape fi nga jëm baaxul Pape fi nga jëm baaxul nga foog ne dañ laa bañ fekk bañuñu la parce que Pape dañoo dem ba gis ni yow li ngay wax même ñi nga àndal sax dañoo am problème war koo mën a layal da ngay génn ci oxygène bi génn ci man xam naa li ma lay wax parce que Pape oxygène bi amul kenn ku la ko mën a layal parce que du dëgg non dañuy bañ a naxante rek Pape bañ a jaayante Pape da ngay fen nga baal ma nag mais Pape da ngay fen mais du dëgg génn ci parce que oxygène bi mënoo koo layal Pape oxygène Pape mënuñu koo uti géej ci géej Pape Sénégal amul fenn fu corona bi ay nit ñu enterré leen si kër ba hôpital yi fees ñu leen di faj ci seen kër yi ñu toog seen kër yi amul Sénégal Pape waxal dëgg te yàlla tax Pape ay mafia man ñoo fi nekkoon dajaloo luubal alalu sëriñ bi 200 millions wam Pape bu layal gars yi Pape gis nga si lii nga nekkàmbu la te Pape yaa ngi xaabaabal te ñun Pape xam nañ ni Moustapha Diakhaté tey le premier 11h30 dara du xew day fen Pape nit boo fenee da ngay assumer taxaw ni maa waxoon wàqet dara du xew Pape génnal si li nga ne da ngay fen bu la nit ñi neexal Pape oxygène bi amul noppalul Pape mën nga fen waay pour wax ji pour wax ji déedéet Pape boobu lu bëgg ma waxee ko la nga bëgg ma waxee ko leneen bu fekkee lee fen du lee fen kër dëkk boo xam ne paa ay naafeq lañ barki démb rek firndeel na ko Ousmane Sonko fii la dem fële borom gëmmal dóor waaw kankuran toog wax lu ko neex Sénégal bu bëree ay naafeq subhanallah laa Sénégal bëri ay paayu naafeq lii daal mooy xale yi dañ ne dañuy baax yàlla waxoon na ko nag di yàlla nekkete juumul Seydina Muhammad ndeysaan xam lañu tax yàlla yónni ko gis nga Serigne Touba Maulana Cheikh Ibrahim Niass Cheikh Sidi Hadj Malick dañoo misé woon ci ndaw ñi dañ ne woon ndaw ñi dénk leen ma seen ndaw ma téye leen seen mag waxuñ ko parce que mën nañ leen a téye seen mag de déedéet dañ leen ko waxoon pour ñu préparer seeni suba parce que en étant jeune ci ngay mën a jaamu yàlla ci ngay mën a liggéey ci ngay mën a defar sa avenir boo demee ba nekk paa toog ñu naan paa bi ndeysaan ak di xam nga Pape Ndongo boo demee ba doon paa toog ci buntu kër gi xam nga genre paa genre ji gi fu ñu màgget ay paa yi réew la ñuy doon da la ñuy toog booy borom ñu gis nga am na nooy màggetaan ku la romb bu lay nuyoo waaw père naka mu mbaa yaa ngi ciy jàmm ziar nañ la wala mu ñëw jox la ñaari loxo mais gis nga am na nooy mel booy ay fi nekk xam nga ay jaafar ay jaafar naka la nice waa xoolal instant mi toll bu la booy rombee dañuy xam ne carrément kii paa boo xam ne la jeunesse am fooyu ko ñëpp jox ko cër ndeysaan dañ ñëw ne ko papa da nga def maa jàmm sëgg xam nga loo réew boo fekkee benn Pape Ndongo mu toll di nga xam ne kat paa bii nii ba mu nekkee jeune kat am na lu mu fi def loo xam ne sam papa defu ko day jàpp ne papa doomu xaram la amul problème léegi da koy romb nuyoo ko ñaari loxo ne kat waaw papa na ngeen def baa ngeen ci jàmm bu baax cool sax doo ko wax mais danaa ko papa na ngeen def naka yaram bi baa ngeen ci jàmm bu baax naka xale yi paa bi nuyu la macha allah góorgóorlu la après nga dem waaye paa yu defe yaay da ngay gis mu seen fële mu naan ko yow boo ma moytu dinaa la wax fi nga juddoo dinaa la wax li nga papa doon def paa yi caga yooyu la asalaamaaleykum. Saloum xamadi nga non Ahmedou man wax naa ci moom léegi du ma ci jaaraat parce que li ma waxoon léegi ci moom mooy rek man bu doon man la du ma fu Ousmane Sonko jaar du ma fa jaar fu mu toog du ma fa toog buñ nee ma dafay ñëw sax ma xam ne dafay ñëw ma nekk leew damay jël sama oto génn dem ba mu jàll ma dem du caaxaan Saloum su ma déggee ne dafay ñëw ma nekk biir law nañu damay taal sama oto dem ba Ousmane Sonko dem ma soog a ñëwaat sama dignité ak sama ngor mayuma li ma ko wax yépp ci àddina ma jàkkaar la woot ak moom dem bay jël kàddu nag ci biir nit ñi non am na ñoo xamante ni dara safu leen dara safu leen kooku man dama wax ay waxam wax dëgg fa yàlla
nee leen ko nag ku sell ki moom it ngir yàlla ak yonent bi su amee temps na dem seeti Xalifa Canaba bi parce que chaque jour mu ngi wax ne nee na sax bind na audience xaw ma pour na ko gis waaw loolu tamit dara nekku ci na ko seeti rek bu mu xaar sax mu ñëw moom ku sell ki na demal ba foofu mu seeti ko loolu moo gën àddina yàlla moo ko moom. nekk ay milliardaires seen doom yëpp ngi fii ci université yi fii boo ñëwee fekk leen fi ñoom ñëpp ministres yi député yi ngeen gis ngan di kër lañu yor Sénégal mbir naa dafa nekk ak seen yaay bu màgget wala seen maam barki Serigne Bamba Mbàkke am ñoom ñëpp indi seen doom yi jëlee leen nationalité laa la wax de dama ne ñiy diriger seen doom yi gën a nekk ay doomeram danoo baaxeet sax Sénégal dañ koo baaxeet ba sax dañ koo baax ñëw fii jël nationalité barki Seexul Xadim te seen papa yi ñu ngi ñuy diriger di lekk suñu milliards ñu ñëw fii changé jikko changé nationalité changé lépp ñu ngi fii am pagaay li may wax barki yonante yàlla Muhammad yàlla moo jug ci chaise bi billaahi wallaahi du ma sosal kenn wallaahi yàlla azim du ma sosal kenn. sûr mooy ñun Sénégalais bëgg nañoo xam quelqu'un boo xamante ne nee nañu maanaam moomeelam boo koy xayma ci weer 1,5 million la comment il peut se retrouver avec autant de milliards waxuñu millions de milliards la ñuy wax. ay immeuble ay ñu naan da day yëngu ci wàllum location de voiture. autant d'entreprises. c'est un Sénégalais fii kenn du ñaane kenn te bu ñu sañoon ni tamit ñëpp dañuy am état bu soxlaa nga jox leen. créer ay entreprise sénégalais liggéey loolu day wàññi chômage te am bi day gën a yokk des ci biir réew mi bu gënee bëri tamit dañuy jël waaye na tegu ci lu lew tegu ci yoon moo tax état tamit képp koo xamante ni war day collaborer ak moom war naa li jël ci kii est-ce que ay loxoom set na ba pare je ne dis pas que Mouhamed Niang day collaborer de mais c'est pour répondre wala apporter tey sama gis-gis par rapport ak li Pape Assane Seck doon wax léegi. loolu ñu war a mën a bàyyi xel la après rapport su génnee c'est pas à nous de dire que il est fautif il ne l'est pas mais ce qui est sûr mooy man Kaawu Lat Diop bi mu amee laajte naa question lan moo tax Mouhamed Niang di dox ay soxlaam di génn di dugg ci dëkk bi nu mu ko neexee alors que Lat Diop jàpp nañ ko loolu question bu ma doon posé wu la après rapport. ay avocat yi ñu demande confrontation. waaye. maanaam ba àdduna sosoo ba tey da ngeen a mës a dégg nit ku dee te suuluñu am na yéen a jàpp ni boo yii nii dee maanaam ndax yàlla da ngeen a mës a dégg fu suñu borom waxee ni milliardaire warta deewee ci kaso milliardaire warta deewee ci maanaam sàcc alalu askan wi ñu di ko topp mu deewee ci kaso wala dara dee kenn du ko ñaanal kenn waaw waaye nag sawaay li fi xew ak bëggoon a caxat-caxate alalu askan wi ak tëddil parce que nag Sénégal dafa am lëndëm tudde te benn parti bi ku ci bokk yow gërëmal yàlla yow yaay ki bëgg réew mi boo ko yëgee boo ko yëgul beneen parti bi nag ku ci bokk yow yaay ndaw bi nga xamante ni sa yaay dalaa jur alimenté ci yow ab een ba yow lu baax li sëriñ bi naan tey bul di nit bu ko yàlla defalee mbir bul yam ci ànd ci rek bul yam ci ànd bi rek nangul dogal bi ba sës si rek ñun looloo ñu dal nag waaw ba pare ngeen doon ay ndaw ñoo xamante ne du ngeen wax dëgg 85 personnes ñuy identifier li ci des ndax loolu mooy nombre bi ñoo dee ñu rey leen uniquement ngir ay convention comme ni ko sam waa ji waxee ñu ngi koy gërëm ci kàddu yooyu message boobu mu ñu jàllaleen ñu naan kaan ñaaxarañ loo nee na moom ay convention ay 10 millions la doon am ko ci port ak fu ne Lonase fu ne lim na ko waaw kon tey bi ngeen jàppee ndaw ñi naan diw dee leen fésal nii dee leen def nii dee leen wax na le boobu kon lii moo ko waraloon sa waay ay ndaw ñoo dee ñu suul leen dara xewul amul enquête amul dara benn nit nag buñ koy toppee mbirum sàcc nii dese am sa waaye yàlla suñu borom jigéen sax mettit bi muy daj ci lalu hôpital bu ci apparee rek suñu borom day teggi lépp du ko dindi da koy dindi ci xelam dëj lu mu rëy ñetti fan lay am mu weesu ñu fàtte ko ñu delluwaat ci kàddu Pape Malick Ndour yi ku dee rek ñu donn say jabar Pape Malick Ndour a ko waxoon ne moo xooloon Ousmane Sonko ni ko soo deewee ñu donn say jabar fii ku fi dee rek sa waaye dundi continuer te bu neexee sa jabar gërëm waa ji ni ko li nga ciy def nit mënu ko ci woon ku dee ñu gas suul avancé barki Seexul Xadim yaa ngeen jëf waay loolu dara nekku ci mais Saloum dégg naa waa affaire dañoo bëgg a def ki mu ne xalifa bi na xaar non na dem seeti ko rek loolu dara nekku ci Zozo na dem seeti ko rek loolu du dara loolu amul benn problème depuis daaw ba léegi mu ngi koy wax fu mu toog mu ngi koy wax nee na moom moo ko bëggal boppam na dem seeti ko rek loolu du dara bëgg dafa fort te comme kilifa la ci réew mi
Alpay ziar lépp jàmm naka mu mbaa yaa ngi am jàmm bu baax jox naa la sa wàccuwaay bu baax a baax na dem seeti ko loolu moo gën a rafet voilà léegi nag yéen waa fële boor bële léegi après ngeen woote manifestation su ko defee ñu xool ba xam nan la affaire yi di demee incha allahu rabbi dégg ngeen après tamit ngeen demaat ngeen seeti xalifa yi ci réew mi ba xam ñu xool. Saalum waaw xam naa ne bëriwul lu ñuy yéeg boo leen jëlee. non xam naa la ngeen tàmbatee rek léegi Pape Ndongo damay fàttali Moustapha Diakhaté rek di ko fàttali comme moo ko waxoon ñu ngi koy xaar nag Moustapha Diakhaté ñu ngi lay xaar de ñu ngi lay xaar barke Seydina Mouhamad xamuñ nag loo doon organisé mais ñu ngi lay xaar dégg nga dañ la koy fàttali rek su ñoon nag nekk ci mais dañ lay fàttali yaa ko waxoon yàlla le premier dina am lu xew incha allah bëgg nañ nag xam lu xew da ngay xaru wala est-ce que yàlla bu mu dee léegi na gudd fan. est-ce que bëggul xaru. de damaa xam ne kat dina am. maa ngi gis Sanka booy mu ko non paa bi nag ku jotee moom yaa ko tooñ Sanka mu ngi ko filmé paa bi booy muy dox benn gis nga car rapide yooyu doon daw. waaw mooy gërëgërë yi. non yu doon daw kaw ak noonu yu pant yi. waaw mooy kii mooy dërëm yi. dërëm yi. car dërëm waaw def ni paa bi muy dox. waaye kon segment yi daa damm. amati séeri paa bi kay lii moo tax muy saaga nit ñi parce que xam na ne que yàlla toppewu ko dara. booy mu min la est-ce que baa nga wax de day xaru waaw bu fekkee da ngay xaru nii jarul nga ñuy tàggu de ngir yàlla yonti booy xaru bu ñu tàggu ndax xam naa ne yaay saaru nit ñooñu nga xam ne bu ñuy xaru dañuy xaru bay bëgg a dee yaakaar dañuy dee yàlla du leen rey du ngeen deewagu ne fi ngeen toog dama leen soxla ku dee du deewagu mu neexee yàlla dina fekkee li mën a loo dee de barki Seydina Muhammad xaaral ñun dañ laa soxla fii nii fii la nekk nii dafa am solo ci dëkk bi fii la nekk Ousmane Sonko lu tax muy nekk impôt et domaine ñu daax kay léegi balaa foofu noonu balaa ma jox wax dëgg damay am lu may fàttali rek mooy li ma wax sànq ci paa boobu noonu dëkk Kaolack nga xam ne moom aw ma lu ma koy wax bëgg na micro ku ñëw kër papaam seeti leen moom dina jël micro li mu bëgg dina ko wax waaye nag comprendre naa la ndekete man kilifa diine laa la jàppee woon mais barki alxuraanu kay ndeke Ahmed mooy moom mooy beexee Ahmed bi mu mujjee foofu lan la waxoon Macky ne ko télé bii boo ko defaru kenn du la fi voteel Macky ne ko bu woon moom dina xam aw nga ma ñu daa réew mais garaawut mais ndekete man Ahmed Khalifa Macky Ahmed Khalifa Mbaye Peexe Ahmed Khalifa barki alxuraanu karim lii kese la Mbaye Peex ñëw na buruxlu waaw Ousmane Sonko gi aka man urne aka man élection bu tàkkusaan jotee rek nga xam ne kii moo mën dëkk bi waaye yow tamit bu tàkkusaan jotee ba ngeen jàkkaarloo ak waa ji ndeke yéen li ngeen doon waxee da ngeen a jàkkaarloo Ousmane Sonko barki alxuraanu karim képp kuy saag Ousmane Sonko wala nga koy wax lu ñaaw da ngaa jàkkaarloo wut ak moom mais boo jàkkaarloo ak moom sa yaxu turun tàcc gi mooy def taf loo xam ne loo koy def wóor na rasulullah joxe wax dëgg man bëgguma wax tey ci ngoon 15h30 daa lay yekk lu mel ne xeme tey wax dëgg ñëwal bismillah salaamaaleykum Pape Ndongo nuyu naa la. fay naa la nuyu naa la. naka moom. di wax rek tey 1er septembre bi moom le premier la ñu woote ñu ngi xaar ku bëgg xaroo gi noonu soo paree dem safara yow dem xaru sax dee du tax nga dem safara dañ lay dugal di la génne di la dugal di la génne loolu laa am ci yéen ci yow ci weeru gàmmu gi barke alxuraan Pape Ndongo sànq damay wax Ahmed Khalifa Niass Azura kontaan naa ci yow waaye Azura soo jekkoo del baale dégg nga soo jekkoo del baale Azura ma jàll nag ci président de la république dégg nañ lu ko li la xalifa bi wax ñu ngi lay ñaan nag nga jëfe ko te danga ko war a jëfe ñun justice rek lañu ñaan ñu la dara li am samedi daw na yaram su doon suñu sago de justice à nos martyrs bii marche bi duñ ko def waaye nag lañ naan xol moom su feesee rek fees na te di leen fàttali ni que Pastef parti au pouvoir la parti opposition la yéen moom amu leen chance de waaw amu leen chance ndax nag dañ leen di xool quoi di leen surveiller lu ñu bëgg rek a fi am te lu ñu bëgg yomb na ndax yéen nañu ko wax jubal jubbanti kii naka la tuddati ànd liggéey dëkk bi di dox
waaye jub-jubal juboo moom mënagul nekk léegi ngeen baal ñu rek jub-jubal jubbanti jàpp tëj ràpp lañ wax waaye jub-jubal jubbanti ak jubo non egguñ foofu léegi nag la balle est dans votre camp defe naa nag dégg ngeen li xale yi wax ndax nag seen marché bi am na réussite totale ba pare may wax nag ñu def ko si taw bi dox ci taw bi loolu ku ñemewul taw du ko def ku ñemewul dëgg du ko def ku àndul ak dëgg du ko def nañ waxante dëgg rek. su doon waa affaire duñ fa teg seen tànk. billaahi gis nga suñu mënoon def aller retour ñun ñi nekk diaspora jour boobu ngeen di xam lépp dëgg la dañ koo mënul rek waaye xol yëpp a ngi woon foofu. di wax nag Cheikh Bara delluwaatal si say propos ba ñuy xeex tey su du woon suñu martyr yi tëdd seen deret tuur wala am ñoo xam ne seen cër yàqu na dagg nañ ko wala ñii amatuñu cër ñii ñu tëj ñi nga xam ne dematuñu ak seen xel na nga xam ne ñoo tax tey nga falu bàyyi ci xel bu baax a baax mën wax nag ak bëgg wax taxuta mën a wax du lu la saf rek ngay wax toog di wax ban marché bi su doon sama saw kenn du ko def yéenay kan ba war a tere nit ñi def marche ak foo leen toj yéen waroon jiite marche bi tey loo leen doon rek tey na ngeen xam ni ñi tëdd ñoo leen ko def waaye nag Cheikh Bara indien yi génn nañ de te dinañ la 72 heures ba mu saf beneen yoon balaa ngay waxati di nga xam li ngay wax lan la ma jàll nag ci Taïf kooku nekk Taïf yow bu fekk ne barki alxuraanu karim maa ngi koy ñaan ci barki weeru gàmmu gii sa intérêt personnel moo la tax a dugg ci projet bii barki alxuraanu karim yàlla bu mu àntu parce que dégg naa samedi ni nga waxee yow kat sa bopp ngay kàttal maire te waxaguñu sax waxu élection maire nga daan indi naa Taïf ak ay ministre de l'environnement ñun loolu lu suñu yoon yow saxalal 10 000 garab lu suñu yoon li ngay def biir Taïf sa wareef la parce que yaa woote patriotisme waaye bu fekk ne ci lii nga bëgg a mbubboo bi mu duggee kaso. waa Taïf ci boppam ñoo doon def ay ndaje di réclamer seen doom pour ñu libérer ko. loolu dëgg la loolu dafa war waa Taïf waaye affaire bi nag bu mu làmboo mu fa def lu nekk ñoom dañ ko ko lebal rek lu muy fay la. waaw waaye nag bu mu làmboo bëgg dara ba dara tax nga naan lii bu mu fi am lu tax moom mooy kan ba wax ni war ñu marche moom mooy kan. Diop Taïf ci boppam moo soof. moo de soof na bëri na wax. moo raw xool ci lu ne ma nga fa. Diop Taïf fu nekk ma nga fa. fii nag nañ xam ne ñëw ñu tudd ci turam bi lu ñëw rek ñu tudd ci turam bi. fii sangoo di yëpp la ne xaaral ma reculer tuuti xaaral ma def lii parce que li may coow bari na mais lu ñëw rek yaa ngi ci muy wër ci télé yeeg rajo yi 24 heures. oh. waaye nag jot na yekkam de xale boobu sant Dramé kooku yow bëgg naa la de yal na la yàlla defal jàmm ma ne la suñu projet bii ku ciy ut intérêt personnel barki alxuraanu karim di ko sàkku di ko ñaan bu bëgg ko am yàlla boo ko am. ñun intérêt général lañu woote te ku war a nekk maire rek ay nekk maire c'est pas parce que seen làmmiñu rëy yi moo leen tax ñu ngeen di nekk maire suñ la waree tabb maire dinañ la tabb maire waaye bu fekkee ne intérêt personnel moo tax ngay nekk maire te nax nga sa bopp. ba pare kuy xeex pour bëgg dara ku doon xeex pour bëgg dara ci projet bi nax nga sa bopp ñun dañu bëgg dëkk bi baax ñëpp gis ci seen bopp loolu lañu woote. waaye di def seen yëfu ñàkk fayda yi vraiment vous devez arrêter parce que lii du yëfu kii waaye nag àdduna wan na leen seen bopp li ngeen bëggoon amul ña doon wax yëpp ñaaw ci tey seen der ñaaw na ci mënoo leen waxati ba nit ñi déglu leen wala bàyyi leen xel barke alxuraan di wax rek que la lutte continue lii ñu def nii bërki démb na continuer suñu déggul rek nañ ko dàbbaliwaat parce que on est là pour ça justice la ñuy laajte lu ñu bëgg yomb na nañ ñu ko defal. waaw parce que mënuñu nekk fii di tëj nii ñi leen rey ak ñi leen def lu bon di continuer di dox di faj di nekk si seen jàmm ak seen salaam non doy na sëkk. beneen bi nag maa ngi koy jagleel naka la tuddati Farba Ngom Farba bu ñu fontoo Farba feebaroo fi feebar bu tax nga naan dañ lay takkal bracelet di la yóbbu sa kër fa nit ñi feebar di fa dem te président Ousmane Sonko nekkoon fa. bay waaja dee nekk ci diggante dund ak dee nekk ci comment am nga fa place soo feebaree nañ la yóbbu foofu bu fekkee ne ku yaakaar ne dangay déclarer suñ la tëjee rek da ngaa feebar dañ la war a yóbbu sa kër ndax nga sa bopp bu fekkee ne loolu moom dafa nar a commencé
kon seen lii ngeen entamé moom arrêté leen ko te ngeen génne ñëpp kaso parce que am na ñu ko gën a feebar te ñu ngi ci kaso bi te damuñu sax naka tudde pavillon spécial fii kumba am ndey ak kumba amul ndey amu fi nañ waxante dëgg ku ne ñu feebar nañ leen yóbbu pavillon spécial waaye feebar ñu lay yóbbu sa kër moom ci di la takk bracelet amul fenn beeboo nag ngeen feebar ba siri ngara waaye di ngeen tëdd ba ñu ko suñ leen war a condamné ngeen goqi xaalis bi am na lu gën a gaaw génne leen xaalisu réew mi ngeen génn tant que defu leen ko doo leen génn parce que mënu ma comprendre nga nekk ci kaso bi ba pare marche milliard bi tamit leeral la guñ de Pape Ndongo leeral la guñ ko marche boobu leeral la guñ ko na leer. waaw man dafa am lu ma jaaxal ñoom dañoo waxoon ne porté nañ plainte journal bi ko bind ba léegi kooku mu ngi ci mbedd mi ba léegi dara xew. man de gisuma ko de. boobu ba tey nag maa ngi dégloo. di ñaanal ñëpp ngeen doog jàmm jërëjëf maa ngi leen di kontaane yéen ñëpp. Suzy dina tax dootuma yéegati ci panel. billaay wallaay tax. Suzy mii dina tax dootuma yéegati panel. ndax lan. teraanga yi pour lan. wax nga dëgg moom de moom da ngay réew. doo mën a wax dara. kay moom jërëjëf. jéeme na jaajëf. koo koy wax dëgg ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. booy. looy tàggatoo yow. salaamaaleykum sama gars yi siyaar naa leen di lépp jàmm bàyyi rek ak jàmm rek maanaam li gën a metti ci àdduna moo la dal xam nga lan moo la dal te metti lool te bàyyi woo ci xel mooy sa dund gi yëpp da nga koo jeexal ci ànd ak ay nit ñoo xamante ne ñu saf xorom lañ leen tuddee ay comédien malgré li nga ànd ak ñooñu yëpp ak li ñuy saf xorom yëpp nga ànd ak ñoom yàlla am lum la xañ parce que li tax yàlla xañ na ko mooy li gën a bon ci àdduna mooy bañ ku la yëgul bañ ku la faalewul ba pare ñi mu àndal defal la benn catégoriquement loo xamante ni mosuñu koo defal kenn ci Sénégal mooy yow rek laa gis nit koo xam ni depuis 2021 ba tey yaa ngi wax dem nga ba yegg ci fësal te li gën a metti mooy nga ànd ak sa patron mu lay fay weer bu dee yor la ñu di ko mbugal di ko toroxal ndax lan dafa joxoñ ni kiiru moo leen di teggi seen jàqare yow nga dëpp ni kii mooy ki gën si ñun ba tey nga continuer noonu di manifester wu lu ne nga di ko def mais ñu dagg la yow ñun dagg la nële teg la nële duñ wax ci yow duñ la détail duñ partager si yow parce que xam nga lu tax parce que li gën a metti dalaa dal mooy ab dëkkuwaay nga ne fa yow kenn kese yaa am sa jubluwaay boobu te yow li nit ñi bëgg te muy lu baax askanu yëpp bëgg ko yow mu loolu ngay bañ loolu ngay jéem a xeex te doo ci boole di wax dëgg ndax li la gën a metti sa àdduna mooy bëgg nga gëmloo ñu ni ñu waa Pastef dafa am ñoo xamante te leaderu Pastef buy saaga bu am vidéo boo ko amee nee nañ la nga partagé ko soo amee leaderu Pastef bu mës a taxaw naan France dégage li ñu waxoon nag tey lañ ko gën a appliqué France sa loxo sa zone bi ñu teggi ñu ko ñu noyyi ñu respirer Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem ba biir France waxaat français yi xamal leen ne leen yaa ngi dégg yéen am ngeen qualité yi waaye amoo leen moyenne bi ñun ñoo yor moyenne bi mais yéen a yor qualité bi ñëw leen ñu ànd ñu liggéey ñu géyandoo max bi ñu gañeendoo max bi waaw te tey yow maanaam ban dérangement nga am ci lii maanaam yow man li ma gën a naxari mooy yow jeunes yi nga xamante ni dañoo ñëw di def comédie nekk ak yow di ànd ak yow nga war leen a mën a jàppale utal leen ay convention jéem leen a dugal si gars yi gën leen a dooleel ngir suqali secteur bi ñu ne mais yow sa jëmma tax day gën a suux. Saloum ñëwal bokk dinaa la wax li ñuy wax benn taat bu war ñaari mbaam. dégg ma ne benn taat mënu war ñaari mbaam. benn taat mënu war ñaari mbaam ah yaa may offensé de. waaw yaa may offensé de xanaa moo ne instant bi toll nii dañoo teg benn loi boo xam ne xam nga dafa am loi boo xam ne dañ naan offense au chef de l'état mais yaa may offensé de. li ma wax ay olof la wala lan la. yow wax dëgg ngi wax pare gutu wax nga bëgg maa tooñ ci diggante boo xam ne motul 5 secondes. am na ñu laaj mbay ci suuf mbay dafa seekeek moo tax temps yi ay musiba naaru lay copier ko dal mais booy gis nga leelu gaynde Macky bi. mais waxuma loolu est-ce que xam man affaire yi non man dafa am lu ma jaaxal man photo yi subhanallah mais non wax booy bu def di xaalu non man def ma dara mais booy yow gis nga booy si booy li leelu xamb la wala leelu judduwaale la. non est-ce que lii wala leelu lu mu doon. non lii du leel de. barki Seydina Mouhamad leel la man kay étudier naa ko mais ma soo ko yaramam dafa tàng bàyyi ko man gis naa benn interview bu ñu ko defal mais affaire yi feesal bi
kii de fu mu yeewu fajar. booy nga war a Saalum jàkkaarloog moom. man de jabar ju mel ni moo xam barke alxuraan xoolal 4 heures du matin laa yeewu réveil laay def balaa ngaa yeewu moom dinaa yeewu ba dem sama yoon fajar kii boo jàkkaar kenn ma gis ay commune bi nanga def maa ngi jàmm baax si lii de barke alxuraanu karim docteur Kullu Sey Asalaam ah wala Medoune Tawfiix ah wala maam Ndiaye du maam Ndiaye de am na keneen kuy def ay traitement de cheveux de kii de barke alxuraan Abdoulaye Diop Xaas Abdoulaye Diop Xaas ak ay ñoom Serigne ma numbeek koo dem sa leel bi du faju li leelu xambu la de barki alxuraan man de lii moom nag moom très sincèrement rek Zal Diop barki alxuraanu karim nag billaay dama laa bëgg te yow billaay wallaay taala wàlliw nga yow lii boo ñu koy yàlla de boo ko débarrassé le kii ci gaalu célibataire bi dina kontaan parce que kii daf koy ñaan te bëgg koo bañ a may xamal naa la benn affaire de xaw ma Zal Diop mu ngi fii di ma dégg xaw ma mais ku ko jox Sénégal mu mën koo téye Zal Diop barki alxuraan day diriger Sénégal Zal Diop ku la jox Sénégal nga diriger ko lii noo ko mën a diriger ku mën a noo ko mën a jàkkaarloo moom di ko 3 ans ñetti at 3 ans 3 longues années ñun ba ñuy xeex yow Zal Diop yaa ngi ci boy bi ñetti at subhanallah musiba baba kumbal Zal Diop moom bi bii moom Sénégal mën na ko nii moom yàlla xam na bu ma naree am soxna su mel nii moom bu leelee nii moom yàlla na yàlla sama li ngay am xamoo ko yàlla moo koy joxe bàyyi yow ñaanal ma jàmm de lu may am la waxuma ne moom ngay am de dama ne li ngay ma ne wuy ma nekkal nit waaye waxuma ne moom ngay am déggoo li ma la wax yow mënoo ma bàyyi ñu mën a comprendre li ngay wax dégluwuma ko yow yéene woo ma jàmm nekkate man lii déggoo li yow waxuma ne moom ngay am yow mënoo maa bàyyi li ngay wax du ma ko déglu soxloo ma nga wax kon bàyyi na yow bu ma dàkkante léegi lii yow ñaanal ma jàmm yow man seet damay dem ba samay doom dañuy màgg naan ma papa yaa ñu tooñ ndax nga ma ñu mun a indilee yaay ju mel nii loolu laay bañ astafurlah loolu laay bañ sama doom yi laay bañ ñu naan papa yow li ñu nii papa lii daal la papa yow papa tooñ nga ñu man dama bëgg sama doom buñ màggee ñëw di xam naa macha allah xam nga sama doom dafa war a rafet kon seen yaay dafa war a rafet dana am jabar joo xam ne maa koy dàq loolu baaxul wóorul loolu yàlla du la ko baal sax boo dee jaxal na ma direct nga jëm barke Seydina Muhammad astafurlah wóor na yàlla du la baal parce que yàlla danaan kii imbécile la mu gis fi xale yi neexi xale yi baax yi dem di jël waaye du ñu fàtte nag maa ngi leen di wax Pam Ndongo tey la anniversaire u Thiat Top Kaa sa rakk tey la anniversaire am ku diggante yàlla wallahi lazim tey la anniversaire 1er septembre xaaral ma woo ko léegi Thiat tey la anniversaire am anam est-ce que mu ngi ci live bi nekk non xam naa nekkul ci live bi maa ngi lay souhaiter happy birthday di la wax ne la nga dund ba say may di baawoon Thiat Top Kaa la mooy Thiat tëll ak yooyu noonu nday petaaw waaw tëll gars yi yéen nday petaaw ak yooyu noonu mooy jël tur yooyu yëpp élément rox la kooku sama rakk la dañ koy ñaanal jàmm di ko ñaanal tawfiq tay si naaj ak salaam di ko wax ne ko yàlla na gudd fan jour anniversaire am bi nekk ay jour yoo xam te waaw loxee ne naa ko taalal laay xam nga ni su ma yëgoon loolu waaw kay tey si incha allah bu ma taalee dinaa leen may benn bu ñu ubbee premier benn 15 minutes yoo xam ne dañ koy souhaiter happy birthday après incha allah rek mooy loolu Pam na nga ba wàccee nga woo ko léegi daal souhaiter naa happy birthday di ko wax ne yàlla jàmmal waaw kay léegi kooku sama rakk la am naa garabu leel booy Saalum léegi donc léegi comme que ne nga bi bëggoo koo jël léegi jox ko dafa jekk nag waaw dafa jekk nag macha allah wër na rasulullah macha allah waaw def ñu balaa ñu may kàpp aka jongo ma wër na rasulullah aka jongo ma bàyyi kii waay dimbali ma rek sarax ma rek naa la ko jongo ma billahi wala dimbali ma rek dañu ñëw fi naan ay booy Saalum dindi photo bi sarax ma rek lii laay maa ree ba xam nga lu ma bëggoon Saalum war a dindi ndal bi kii dem nëbbatu ji dama ko naroon a capturé moom moo tax man nga xamoon naa dañoo nar a photo waale Serigne Touba Mbacké dama kaa bëggoon a capturé daa mel ni ko am xam-xam dama ko bëggoon a capturé ne daal di joxe rendez-vous na ñaan ñi am na ko ciy takk kii xaw ma kan la nag bu faal ñeme nga loolu man ñeme naa lu ne loolu laa naroon a def de annonce
waaw léegi moom koy jox ko Saloum rek garaawul. déedéet Saloum moo waroon bi mu ko tegee noonu waru woon a nëbb kii bi yow waroo da nga waroon kii rek Saloum teg man ma capturé ko dem ñëw def ci sama vidéo bu neex joxe annonce na ñaar ñi am na ko ciy takk daal mais mu waxu bëgguma nettali daal joxe dat baag yëpp yow xam nga dama ne naroon a yàq ba ngeen yàqu ci Gaynde Mag oh rëcc ngeen naroon naa leen yàq de wóor na yàlla dama ko doon capturé dama leen naroon tuumaa lu rëy barke Serigne Touba yàqal ngeen ma sama vidéo bi yéen a am saas bàyyi woon naa la kon te yëguma ko woon. man yàqoon naa la te yëgoo ko yow man yàqoon naa la yàqu man bàyyi woon naa la te yëgoo ko. déggoo li ma la man yàqoon naa leen ba ngeen yàqu te yëgu leen ko yéen parce que Alxuraanu Karim yéen a am saas am bopp xam naa da ngeen a xëy nag julli normal wér du normal photo bi man photo Ousmane laa teg sama ginnaaw Saloum moo ko teg ci ginnaawam kon boo ko déggoo li ma la wax dama leen a danoon teg ko ci ginnaaw na ñaan ñi am na ku ko ciy takk joxe dat du ma wax kan la nag moom naroon naa koo wax kon de YouTube lay dem de Facebook. fépp Instagram fépp Twitter Whatsapp Union Facebook fépp la doon dem Whatsapp Union Wave ak yëpp fa lañ ko doon dugal fenn du def alhamdulilah. kon Whatsapp Union du kii paas xam waaye foog na paas la de rëcc ngeen de bu yeboo ngeen julli xam na yàlla bëgg na leen parce que Alxuraanu Karim naroon naa leen yàq te doo leen ko yëg ngeen doon jékki ci kër gis sama vidéo bi fu ne ba pare dama leen na naroon a jàppal jour xanaa booy def dara kay moom booy yàq day mat kay xamoon naa bàyyi moom fa laa xam suñu diggante fa la naroon a yem waaye garaawul man sama message bi jàll dong laa bëggoon en tout cas moom santaat leen yàlla julli ci yonante bi ngeen xëyee waxtu yi julli ngeen ko normal wér yi def ngeen ko normal yàlla nangu na seen jaamu yàlla tey naroon naa leen def lu garaaw yàq laa leen naroon na def merci beaucoup maa ngi wàcc. waaw baax na ba ci kanam. wàcc ma. ok Saloum lii yëpp yow la lii yëpp yow la man jour bi ma njëkkee gis nga estati photo bii. man damaa yuuxu dama ne waaw Saloum may fond rek mais est-ce que lii nekkul tamit dañ ko zoom wala nu mu demee noonu est-ce que photo kii la. wër na leer naturellement. waa tàggatoon. Adja Alpha maa lay ziar bu baax ajaratu Alpha. yaa ngi Vito nee na Pam Ndongo yaa ngi sax ba léegi deewagoo ma de maa ngi fi. fekk Saloum bàyyi naa toj waa bëgg fal loolu laa def ngeen di toj barki alxuraan loolu bu ko defoon mooy bàyyi nañ ko àdduna ak alaxira wóor na yàlla ay garaawul yàlla baax na. allo imagine vidéo boobu rek. subhanallah ko koy dama lay taf rek ne macha allah sama copain ndeysaan. ay photo bi yow yaa nekk si ginnaaw la nekk. déggoo li ma la non man duma ci feeñ mais yow da ngay indi teg la bu ñu tegee man damay ñëw commenter. photo bi sa ginnaaw la nekk sa xar kanam bi ñooy dend. waaw déggoo li ma la wax mais man naa jël kenn koo xam ne yow moom nga. dem nga dàq def vidéo ma def vidéo woon ne Saloum la de dimanche bii di ñëw la joxe heure joxe dëkk yëpp ma ne Kaolack la. ku bëgg a fekkee ñëwal. ma génne la lu doy waar loo xam ne gars yi moom danañ ne moom la. booy yore sama taatu neen teg ko ci mbedd mi nga xool sama yoon da cee ne sama ngañ di cee ne man. maa bëgg Fallou barke xoolal du dox jàmm. Mbaye Mbaye sànq ba léegi yaa ngi ci suuf bàyyi ba laaj bi jeex ba ñëpp di wax noonu tàggatoo nga da ngay def demande. mais Pape imagine yow maa bëgg Fallou defoon loolu rek tegoon ko rek macha allah juum rek ne Pape Ndongo saa waay xoolal dama lay taalal live bu ma bëgg faa di pare bay capter sa photo rek taalal live ne macha allah sama copain moom kay xam nga rek sama copain la mais tey def na loo xam ne ànduma ci woon mais mbëggeel nag daa doon loo xam ne macha allah xoolal buy dugg ci nit doo xam fu muy jaar day jékki-jékki rek mu doon benn courant boo xam ne naan la cër maas la rek après on passe à autre chose. ndeke sama copain li ñuy nekk yëpp ndeke mi ngi jël xale bi ci pet barki alxuraan mais nag yàlla na yàlla defal jàmm nga soppi ko tuubloo ko mu nekk yow xamoo ma sax bandiwoo sax barki Seydina Muhammad tegalu lu xoteeku dugal ko sama ñetti page yëpp ba pare tàggale ci nag naan ñaanal leen ko yàlla
yàlla defal ko jàmm te mu am ci doom yi barke ndax ndax doom nga am ci doom yoo xam ne moom ay Ubel Mbarka Ndiaye la ñuy juddoo buñ juddoo di fekk Ubel Mbarka Ndiaye Ubel Mbarka Ndiaye Ubel Mbarka Ndiaye loolu rek a tax mu yéeg Sénégal a ngi nii encore une fois Thiat happy birthday man moom très sincèrement man aw ma lu ma koy wax quoi moom xam na Pape Ndongo xam nga nekk na nit koo xam ne mën na topp kaa trop mais baax na yaatu na fu mu nekk kenn du ñepp buy waxtaan nii Sénégal moo fi daa ko waxtaan xol bi dara rek mooy problème mooy buy waxtaan mooy buy wax du la déglu moom rek ay wax mais lépp lu mu la wax rek yow da ngay obligé toog noppi di ko déglu da ngay ree ba ni ngay coupé barki alxuraanu karim kon dama lay ñaanal jàmm di la wax ne la yàlla defal la jàmm defal la tawfeex taysiir najax ak salaam ci barke Seydina Muhammad ndax mérito nga à ce que ñu taala la live mérito nga à ce que Bamba Gueye mooy xaaral Bamba Gueye sa tur bi dafa sell xam nga sama waay nga depuis may enregistré waa APR nga nekkoon sama waay li nga bind nii du fallu ay jógol le naara bolo ay Pape ak Gaynde Mat ay combat la Sambati barki alxuraanu karim Pape Gueye billahi wallahi li nga waxee dëgg combat la léegi Pape Ndongo defal ndànk bul yàq wax ji yow Bamba Gueye dama lay def modérateur man dama lay def modérateur bu may def live boobu yow yaa nekk modérateur bi barki alxuraanu karim fu Pape nekk envoyé ko invitation mu ñëw bul dugg envoyé ko invitation mu ñëw macha allah yàlla na yàlla defal jàmm defal la tawfiq bu bëree bëri te lépp loo bëgg la yàlla defal la ko waaye daal bu leen fàtte nag ñaanal ki nga xam ne mooy Zal Diop gëm na yàlla jaamu ko tu yàlla dëgg nga barki alxuraanu karim ndekete yow li ñu naan say jaamu yàlla waaye yow tamit ñaar ñett yow ndeke bi guerre bi di gën a tàng bi tar yaa ngi téye xale bi ci pet Zal jàmbaar nga Zal bëgg naa la tey man yaay sama fant man sa fant quoi man maay sa kii bi nu mu tudd sax bu ñu defal mbay yàq na ko ay mbay yow xam nga ñett 3 semaines ngi nii xaw ma 2 semaines yoo xam ne sa compte mënut a tijji photo di Serigne Babacar Sy di jéem a dawloo yaram nit ñi naan Serigne Babacar Sy tey nga libéré la léegi man kii moom ji koy affaire si la yor quoi imbécile dëgg la ñëwal asalaamaaleykum. yow nekkul dañ laa suspendre woon maaleykum salaam. waaw suspendre le 30 lañ ma libéré le 30. waa léegi le 30 tey la première. waaw le 30 lañ ma libéré. gis nga sawaay jàmbaar àndalee na ko dal sawaay àndalee na ko dal Fall jamono ji ñu toll Fall dañoo maîtriser li ñu nekk xam nga lu ñu ko maîtriser mooy nit ku ne mën nañ laa kanay kan barki Seydina Muhammad ñaar ñi nag bu taxee moo tax ngeen di wax loolu moom débat la buñ weesu te kenn du si dellu si waat parce que bu fekkee nit ki bi nga koy soxla muy génn di la protéger yow boobu dafoo appel téléphonique dafoo dara dañoo ñëw uniquement ngir soutenir la kon tey bu ñu demee ba yow nga am poste yi nga bëgg a poste nag attention de ma wax leen lenn ci patriote yi chaque jour ma wax leen ko gàcca ngàllaamaa ndawu Sénégal yi ñi nga xamante ne ay victimes lañ ak martyrs yi ak ñi daan sonn ak ñi daan képp ku ci mës a def dara ngir Ousmane Sonko accéder au pouvoir ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye gàcca ngàllaamaa am nga njukkal tey patriote dafa am lu jafe mooy patriote sénégalais yi mën a góo cee génn benn booy boo xam ne di nga ko génneel vaat ni dafa demoon fële di vocal wala muy audio wala muy wax ak di jëw Ousmane Sonko di yàq dara ñëwaat cuubuwaat amul dañoo diñ ci biir diñ ci biti foo leen mënti fekk boo laalee Ousmane Sonko ñu jëfoo wala ni la ñun kii rek la ñuy protéger kii rek la ñuy topp heureusement nag bari na ñoo xamante ne bu ñu gëmee mission Adji Sarr bu ñu ko gëmee ci Sénégal audio yi ñooñu moo ñu ko yóbbee ndax audio yi ñooñu ñoo génn confirmer ñu ni ñu loolu am na def na ko xanaa kay nangam nii ñun duñu mel ko parce que nag li ñuy wax dañ ciy seet yàlla parce que ñun du ñu bëgg a jël dëgg mu ko soppi ko def ko fen bëgg a jël aw fen soppi ko def ko dëgg ñaar ñi nag seen problème xam nga mooy lan mooy kenn ki day xeex di wane ni man damaa bëgg justice am ngir coono bi ñu ma doon teg ci kaso bi ndax metti bi ma doon dund ak rey gi ñu rey xale yi maanaam ñu feeñal loolu keneen ki nag am problème mu xaar di xeexal projet nu may def ba 500000 ñu version sama compte du ma fës ba lépp lu ñëwati jëm si ñoom ma doon seen président kon ni ma ko waxee jiital lépp lu ñëwati ñëw ci sama compte problème mu alal la am xaalis te parewul pour ñàkk ko parce que jikkoy Abdou Karim dafa nekk ci yaram bi mooy ñimewul lu metti wax kii
barki Serigne Bamba boo dégg Ousmane Sonko naan dem leen ngeen def formation dem leen mais enjeu bi xam na ko mais ça veut dire li war a doxal Sénégal dëgg il faut Ousmane Sonko nekk président de la République man lu leer laa li wax man mooy sama avion Ousmane Sonko laa bëgg man mu toog man maa bëggatul kenn mu toog xam lu ma yàkkantu mooy élection am li ci des yëpp garaawul enquête yi ngeen a xaaral ñu rey booy yéen barki Serigne Bamba yéen ñoo xitu mburu sax doon ko gis ñoo xitu mburu ñi rey booy ngeen jël enquête yi jox leen ko ñi ñoo war a enquête ñoom ñooy enquête ñoo xitu mburu laax doon ko gis ñoo xitu mburu doon ko gis ñoo xit ñi ñoo war a enquête ci boppam ngeen dénk enquête bi yéen ci seen bopp loolu mooy problème bi du leen de ñi ñoo war a jàpp ngeen dénk enquête bi ñoom ñoo fi nekkoon de ba ñuy rey xale yi de dañoo changé wuñu c'est les mêmes personnes ba ñuy rey xale yi ñu ngi woon ci biir c'est des complices kaasuñu jàppuñu Macky Sall ils ont pas tapé sur la table c'est des complices barki Seexul Xadim c'est des complices billaahi wallahi watallaahi ñii def ci enquête bi ngeen war a génnee enquête bi yóbbu ko ci benn affaire bu tur bu spécial boo xam ne ça n'a rien à voir mais ñi def ci bopp ngeen jël enquête bi teg ko seen loxo du mës a antu dama leen xoolal Sénégal nee ni nax rek damaa bëgg ngeen yeewu moo tax ma leen koy wax du mës a antu ñi ko def ñoo yor enquête bi ñi ko def ñu ngi ci biir am pagaay ay kilifa ay ponkal bu ñu daanu c'est toute une file mooy daanu loolu la ñuy bañ billaahi wallaahi loolu la ñuy bañ barki Seexul Xadim loolu la ñuy bañ problème dina am de dama ko sentir dama ko xam ne problème dina am nganti problème nag dina am te ci justice bi lay jógee Ousmane Sonko dama lay avertir Sénégalais kontaan nañ fépp ba mu des ci justice bi te problème bés boo amee problème nit ñi jëpp la justice boobu la justice bi Sénégalais wóoluñu ko bëgguñu ko on a envie de réinitialiser ñi fa nekk génne leen ci biti dañu bëgg a changer mbir mi ñi fa nekk lañ bëgg ñu génn ni suñu coono gi yëpp ñen leen ko teg justice Sénégal laa wax ñi fa nekk ñëpp lañ génn